nga xam ne moo dem ca àll ba gajj ya daane garab ya bënn fa teen toog di xaar yàlla. daara dong ak waa daara ñoo am courage boobu. loolu rek doy na sëkk pour am réew dañoo bëgg tout le temps muy yokk population bi di gën a yaatu. cartographie Sénégal xoolal maam Cheikhul Khadim rek exemple daaru Mu'ti daaru Marnaan daaru nangam daaru yooyu yëpp ay daara la. daaru yooyu yëpp ay daara la. dañ doon dem ba ci àll bu xonq cur ñu ànd ak seeni ndongo war fas ndongo yi gàddu seeni aliwa ñiy yanu gaal ya ñu dem ba ci àll ne yàlla wan na leen ne fii suufu leer la. gannaaw bu ñu listixaaree tànnloo seen borom ba mu joxoñ leen benn tund ñu xam ne tund leer la ñu dem fa wàcce ne fii la ñu yàlla wan. buñ gestoo ndeyjoor ay garab la ñuy seen càmmooñ kanam ginnaaw ay till wër leen ak ki bukkee ki gayndee ki segg ñu toog ca bërëb boobu noonu fanaan fa bu ñu xëyee la ñuy tàmbali bay ñax ma gajj ya daaneel garab ya tàmbalee jël ca bant yañ daaneel di samp gattax ya ñuy ràbb ñax ma ñu defar ca luñ mën a defaree am néegu ñax boobu tabax sax amagul bant yooyu ñu gajji la ñuy jël wëralewaat ko bant sàkket ya ñu ràbb ko defar lu tudd néegu ñax nekk fa. lan moo ci yitte ju topp mooy ku ñëw ci bërëb bii soxla nga ndox ñu gas teen ci seen yittey bopp ndox génn mu ñuy jàppee di ca sangoo. ban yitte moo ci topp jàkka ju nu jullee. àll bi yaatu na fu ñu bayee jeex na muy jaju ba jàng julli bay fa la ñuy toog ba jamono neex ñi bokkul daara soog di ñëw sañc si waaye xuus jàll te kenn jàllewu la ni ko mbokk géwél yi di waxee